xala zamani sama jamono sama wa amri ak dund sama lépp lam ara gisuma albayta néeg bi xaaliyan muy aji feex xalaa feex na lii ñeel ma yow mi bés sama baytu taaha néegab taaha bi nga xam ne mooy xabrom bi musaafiyan di aji sellalanteeg man ak jokkoo masuma ñëw fekk néeg bi wéet waaye tey dama ñëw fekk ma fa kenn loolu nag fay neex ci ku bëgg wa kuntu nekkoon naa iza ma jitu ndem dikkal naa layla tabarqaat wa kuntu nekkoon naa iza ma jitu ndem dikkal naa layla tabarqaat muy aji muuru burqu mooy muuraay fulaar yi kama qaalahu comme ne ko waxoon man kaana ka nekkoon na qablu njëkk muaaniyan di aji sonne mbëggeel Majnun Layla moo waxoon ne wa kuntu iza ma jitu layla tabarqaat wa qad raabani minha alghadaata suhuuru moom loola waxoon man bu ma njëkk ñëwalaan Layla dama koy gis mu muuru tey ba ma gisee muuru dara diggante doxut suma digganteeg moom dama tiit sax loolu dafa rëy ak moom ba jàpp ne mën na ci àgg loolu ko tiital bàyyi nag ne man bu ma ñëwalaan sama Layla fekk ko mu muuru tey de ba ma ko fekkul mu muuru ñàkk muuru bi wa ma raabani haza suhuru man nag ñàkk muuru bi tiitloowuma kële moom dafa wax ne bu ma dikkalaan sama soppe bi fekk ko mu muuru waaye tey damaa ñëw fekk mu muuru wut ma tiit nga léeg-léeg nit am may koo xam ne dafay ëpp ak moom nu maj noonu mu gee Layla ñëw di ko seet fekkul benn xaajis fekkul dara mu gis na ko mu carrément gis ko kuy raay ay taax di topp xaj bu mu dëkkal gis ko moom ci jëmmam loolu fa koy tiital li bàyyi nag ne man suma soppe bi dama ko daan ñëwal fekk mu ngi xijaabu mu ngi muuru waaye tey ba ma ñëwee gisuma muuruwut dara dox suma dégganteeg moom man tiituma kale moom ñàkk muuraay bi fa ko tiital man nag ñàkk muuraay bi tiitloohuma wa ma raabani hada suhuru ñàkk muuraay bi tiitloohuma li annani ngir naka man araahu dana ma gis ko qabulan muy ak nangu haythu aqbaltu waxtu ma jubloo daa'iyan di aji ñaan ba ma ñëwee gisuma benn xijaab kenn doxul suma digganteeg bunt bi tiituma damaa gis ne man dañ maa nangul sama ziyaara alayka salaatullahi zumma salaamu ataqbaluni ya Mustafa al-kawni an naam la waxoon fale ne ndax yonentu ndax danga ma nangu mu ne waaw nangul nga araahu qabulan haythu aqbaltu daa'iya muhammadu ya kanza al-bariyati sayyidi wa ayna muradi nuruhu jaa haadiya muhammad ya kanza al-bariyati yow ndaxañ teefi mindeef yi sayyidi yow sang sama wa ayna muradi ak jëmmi muraado sama di olof yi wax muraado arab la de wa ayna muraadi nuuruhu leeram jaa dikk na haadiyan di aji jubal li mbëgg luy muraado mooy yonentu bi muraadiya kawnil mustafa ayna aynihi fa illa fa mawti bi shawqan li unsuri bàyyi ne li ma bëgg mooy nekk di yonent bi àddina bi ñu bëggee loolu bëggkat yëpp amuñ visa pour dem ci bëgg nekk di jëm yonent bi loolu ñëpp sañuñ muraadiya kawnil mustafa ayna aynihi man damaa bëgg di dekk di yonent bi di jëmmi jëmmam wa illa ndem déet fa mawti dee sama fii ci moom shawqan li unsuri bu ma loolu manta am ma dee ci moom ngir bëgg sama cosaan waaye dee boobu am na fi bu ma ko wax alayka salaamullahi ya xayra man masha alayka yal na nekk ci yow salaamullahi nuyób yàlla yaa xayra man
yow gën ci ka nga xam ne macha dox na yaa maa ngi lay nuyu yow ki gën ci ku ma sa dox wala yow ki gën ci koo xam ne dox nañ jëm ci moom man macha lahu murmilun yaa xayra man yow gën ci ka nga xam ne macha dox na lahu ñeyal ko murmilun aji fëggule qad xallafa bàyyi na alkiisa keesam saakoom xaawiyan muy aji féex xam nga fëggule mooy bu jeexal dundu xam nga saako bi da ngay dem di tibb waaye dana tool foo xam ne lu ñu tibb dañu fa nekk da nga koy fëgg nii mooy saako bi yëpp jeex na sàkk ki gën nag ci ku fëggule jëm ci moom mooy yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xadimuka te bëkk néeg bi ibrahim xad jaa dikk na shaakiyan di aji tawat te bëkk néeg a ngi nii dina tawatat ñëw na di aji tawat faqiran di aji ñàkk daifan di aji lottu faqruhu ñàkkam ak haajoom zalla mujj na baadiyen di aji feeñ bu la ko waxul nga xam ko tu aminuhu da nga ko hóoluloo tuxlihi da nga ko jox tuxnihi da nga ko koomalal innahu naka moom madad dahri di tab jamono laa yulfa defut fekk ko raajiyan muy aji yaakaar li gayrika ñeexal keneen ku du jaw bàyyi newoon na ilaa gayri xayril xalqi lan atamallaqa bàyyi ne du ma dunguru ku du yonent rek du ma la dungur moom lay waxaat fii laa yulfa li gayrika raajiyan fa innaka baabullahi yaay buntu yàlla bi xaazinu fadlihi yaay ndaxañ teefi ngeneelam yaay aji denc ak ngeneelam raufan yaay aji yërëme rahiman di aji ñëweti raufan di aji ñëweti rahiman di aji yërëme ay melo yàlla la tur yàlla la waaye yàlla ko melo la yonentu qad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim taalama fëkka yàgg na bu xewee aaniyan jar-jar kuy sonne kuñ jàpp muy sonne ak jar-jar ne woon na ko wañ yëkkun si waa ka manaali ma qabiltu nawala fekkee daal ku dul yow mooy sama xam man bëggum na yow rek mbaa ne déet fa man zaarakum xaqan yenal fawqa suudihi fa man zaarakum ku leen ziyaare yow yonent xaqan ci dëgg yenal dana jot fawqa suudihi kaw lu ëpp yaakaaram ya ub dana dellu gaaniman di aji tuufu maanaam di aji tonoxu marfuuca rasin di aji yëkkati kuy bopp arab bu waxee diw yëkkati ku bopp mooy rusut ci lam doon wut nga kurus du mën a xool ni di xool ci kaw marfu alhaami arab bi ko waxee yëkkati ko bopp mooy xam nga ndam ci la nga nekk marfu'a ra'sin wa aaliyan ak di aji kawe ku la ziyaare loolu la ciy jëlee wa man zaarakum ku leen ziyaare yazfar mu tuufu mooy xam kazaalika noonu bi shafaatin ci ramm ku leen ziyaare am sag ramm tu'izzu zalilan shafaa boo xam ne tu'izzu dana teddal zalilan aji torox is ngir lan tuqarribu dana jegeel xaasiyan aji sori alayhi salaatullahi wa salaamu abal kawni wal ajwaadi fanzur li xaaliya abal kawni yow bàyyi mindeef yi wal ajwaadi bàyyi way tabe yëpp fanzur ngel la xoolal li xaaliya jëm ci sama xaal yalumuuna nii danañu yadd ma is ngir lan shaaba be jaaw na fawdi suma njubbu karaw yi bopp bi rek la ci jublu walam azal te dañu ma asira xaraamin di jar-jarab cofeel lam ubal faalewu ma bi mu laamiyaa ci aji yadd ma am na sax ñu may yadd naan ma yow nga dem ba màggat ba léegi yaa ngi bëgg bëggeel kay xale lañ ko xamee wala naan waaye yow dem nga ba màggat fi mu ne nii daal mu ne déglu ma leen nag te cheybun wa tahyaamun wa wajdun wa lawatun
ala gayri mahbubi tuaddu masawi shaybun bejaaw wa tahyaamun ak cofeel gu ànd ak ngëlmaane wa wajdun ak cofeel wala waatun ak lakkaay cofeel yëpp ay baati cofeel la waaye bu ci nekk boo ko misaanoon da ngay fekk ne am na lu mu utee parce que tahyaamun bëggeel lay firi waaye mbëggeel lan mbëggeel boo xam ne nii borom dafay mel ni gëlëm yoo xam ne hiimun nga xam ne feebar boobu daf leen dal duñ màndi mukk bu amee cofeel goo xam ne dootoo màndi wala nga ne cofeel goo xam ne ci xëyamaan la jugee ci ngëlmaane la jugee wëjdun mooy cofeel goo xam ne da nga koy yëg yaa ngi koy dund ci sa biir ci wëjëde rek la jugee baati arab yi boo leen gisee ñi ute tim ñoo bokk ni ñuy firi ci cosaan bépp baati arab boo gis ñi bokk ay kalima ñoo bokk li ñuy firi ci cosaan fi mu ne nii boo ne woon jununun mooy lan mooy ndof jëniinun mooy lan jinaanun mooy lan janaanun mooy lan jinnatun mi jënn mooy lan yooyu yëpp ñoo bokk firi xam nga dañuy wax arab dana wax ne jënn laylu mooy firi lan mooy guddi gi lëndëm na kon baat yooyu nga fa xam ne ci jënn la jugee yëpp ñoo bokk li ñuy firi mooy lu nëbbatu rek buñ ne diw majnun la ci lan la jugee mooy xel mi moo nëbbatu buñ ne jën na laylu guddi gi dafa lëndëm leer gi nëbbatu na buñ ne jëniin mooy doom ji nekk ci biir bi nëbbatu rek la jugee buñ ne jënnatun mooy jardin yi dafay nëbbatu parce que jardin bu kee da nga gis ñi mbaaral ko ba pare garab yi booloo mu lëndëm kenn du gisati buñ ne jënaan mooy lan mooy xol xam nga ci biir la nekk dégg nga moo tax baat yooyu buñ ne mi jën na mooy lan tër nga xam ne kuy xeex moom lay défensé ba tey dafa dox digganteem ak nit ki rek moo tax baat yu bokk xaraf ñoo bokk ni ñuy firi waaye nag dañuy dem ba ci kanam ku nekk rek jël ak jagoom moo tax wajdun ci wajada rek la jógee loo xam ne yajidul insaan fi qararati nafsihi bi daaxil nafsihi wa lawa ci lakk la jógee parce que cofeel dana dem ba nga xam ne day mel day lakk xol bi feeg àggu ci soppeem rek xol bi dafa mel ni dañ koy lakk bàyyi nag ne màggat ak cofeel ak mbëggeel lakkeeli xol ala gayri mahbubi ci kuduut sama soppe bi mu yonent bi tu addu def na lim ko masaawiyen muy aw ñaawteef waaw dem ba màggate di bëgg ñu ne benn jigéen la bëgg dañuy paat yi dem ba pa nekk paat yi waaye dem ba màggat bàyyi ne dem ba màggat dégg nga booleeg cofeel loolu laal ci yonent bii rek moo ko jar waaye def ko ci keneen ku dul yonent rek dootul mujj nekk tagg aw ñaawteef lay nekk alayka salaatullahi summa salaamuhu bi baabika dayfun qad tawal arde saariya bi baabika aji nekk la sax ci buntu sa dayfun gan qad tawaalem na arde suuf saariyan di aji dox waaye dox ban waxtu dox rek saara mooy dox rek ay saariyan mooy dox guddi mooy wax rañaan alayka salaatullahi summa salaamuhu abal qaasimil mansuura man jaa maahiya abal qaasim yow abal qaasim mansuura kede kuñ dimbale man ka xam ne jaa dikk na maahiyan di aji faar ji kéeféer alayka amin allahi alayka ya amin allahi la aaqiba ruslihi ya aaqiba ruslihi yow aji mottali ak yonentam bashiran di aji bégle ñu ko topp naziran di aji tëkku ñu koy moy naasir al xaqi di aji dimbale ji dëgg xaamiyan di aji xaar dëgg alayka ya mamun alayka yàlla nekk ci yow ya mamun yow mamun jiitu dikk naa wala jita mubashiran jita dikk nga mubashiran di aji bégle la dal qabri la arju siwaaka muhaamiya la arju yaakaaruma siwaaka kudul yow muhaamiyan di aji xaar di avocat la dal qabri fa qabru yaakaaruma kenn bu ma duggee ci qabru moom mooy défendre kudul yow alayka salaatullahi wa salaamuhu sabaahi sama suba li taaha al hashimi ñeel na taaha al hashimi kay ku jug hashimi wa masaa'iya ak sama ngoon sama suba ak sama ngoon yëpp yonente ko moom fa kulliya mashghulun bi kulli muhammadin la waxam sama lépp yonentu lay teewoo alayka salaatullahi wa salaamuhu wa jitu bi madhi munshi'an
baata xaakiya wa jiitu dikkee naa bi ma ci sama tagg mun si andi ko aji sos maa ko sos waaye ñëw naa it xaakiyan di ko aji di ko nettali di aji nettali ko alayhi salaatu wa salaamu laka allahu la ulfa li ahdika naasiya laka ñeex na allahu yàlla maanaam yàlla laa def muy sama seede ne laa ulfa defut fekk ma naasiyan may aji fàtte li ahdika ñeel sa kóllëre du ma fàtte mu ko sa kóllëre je xalaaliya xalaaliya wajhul mustafa al qarmi hal tara téere bi yëpp bi mool bu mujj bi yëpp xaw mi la bind bat bi seen ma dégg gaa yi di ko jàng bu ma koy daal di moo déggee nag man suma xol fee bind moo tax téere yi du sëriñ xalaaliya wajhul mustafa al qarmi du mustafa al qawmi mustafa al qawmi wér na ci arab waaye fii duut idaafa wasfu la xalaa féex na lii ñeexal ma wajhul mustafa qarqanal mustafa al qarmi kay sang hal tara ndax da nga gis yejuudu bi suulil haashimi yi yejuudu di tabe bi suuli ci sama laaj al haashimi yi ko jug haashimi muhaabiyan muy aji maye waaw loo xam ci sang bu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ko bëgg ku mel ni man ku boole shaybun wa tahyaamun wa wajdun wa lawatun ku wax ne sabaaxi li taaha al haashimi wa masaa'iya ku wax ne wa kulli li xayril xalqi bal hal mudaahina ku wax ne wa shughluhu ku wax ne wa kulliya mashghulun bi kulli muhammadin ku wax loolu yëpp nag dajeeg ku tabe ba mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajeeg nag bés boo xam ne kenn nekku fa lu may yaag moom mu war a def ak yow bàyyi ne ndax gis nga ne dana ma jox li ma bëgg